ana yalla jox ñepp seen ciakuti ci saay rek du daal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد ابن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرنا في مصيبتنا هذا واخلف لي خيرا منها مبكي نيغي ييك لو ميتي لو خامني دا فا دال أمة إسلامية بي waye dal tarikha tijane waye dal keur alhaj abdullah nias bi sifa ama muy gennuk aduna suñu wajur di suñu khalifa di suñu kharit di suñu wolere di kharit ñep maula si ahmad tijane ibrahim nias ci turu khalif bu lew na ñesen di turu ndorum si ahmad tijane jox ñom ñep seyde ahmad tijane lañ leen tuddé won ci lañu yëkëti suñu kaddu ndjal di fami lew na ñasseen ak mbollem rek sëriñ bi di khalifa bi ak mbollem ay doomi magam ak mbollem muqaddam yi talibi papa cheikh ahmad tidiane nak comme ni mako waxe sama ñeël ben dafa nekk nit ko xamne dafa yaatu dënd ubbeeku lu bari bari mu liggéey ko ci biir fami bi lam ci liggéey modé lan modi ñett ñi nga xamne ño dox ak bok bu nek utiliser nako ci utiliser ci lamiñam muy wax lu bax ci biir fami bi yépp def nako ci ñepp diko deg benen bi ci dess moy utiliser na loxom fami bi yépp kenn ku nek def na ci mom lo xamne fa tabarakallah rawati na digeenté ñosen ak lewna ah ñi fi def ñi fi joggé day def nañ fi lu rafet bay nañ fi waru rafet way bimu ñëwé compléter nañ ko bañ xamne alhamdulillah rabbil alamin mo mujj ci ci mbir bi lolou doyut waye tim nak tank gep gan go xamne sax amna ko meme bi mu nekul khalifa muy gan go xamne gu khalifa la dana and ak mom ñew bo fi ci xabru mam ala jab la ñes joge fi ñew ki fi nek khalifa mu ñew ziar ci ante ak mom yoyep ak refatal la waye nit ko disposé nit ko bari xam xam waye nit ko tabé man mi di wax ak yeen sama xarit la won lol dom ji mako tuddé mak la ma nga ba turki bi mu am da dekkam bi ci daru mbiteen li dalé khalifa bi nga xamné moy premier khalifa bu mam khalifa ñi di al hadj abdullah anana fa ak mom dem fa mu yendu fa ba ngon ñuy dexi gerté gannaaw lolu ki nekkon deuxième khalifa am di sama wajur dal haji babakar anana rakam al haji umar ak man ni ñu dem fa yendu fa bangon jot lolep ak ubbekum la lolep ak mbaxam la lolek ak yek nit la bala yek mbok gi dafa yek nit ki papa cheikh dal deug la mission bi fa amon gune at ñu ne bo de bis bo de me ñu ne papa cheikh dam na gaaw na dem ndax li la koy war ak moy turum bi kenn ko nek amna luñu lay tuddi way mom papa cheikh ñepp mo seen baaji la ilaha illallah yes ana yalla jox ñepp seen ciakuti ci saay rek du daal yes maybe not by yes maybe not by